salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki internet yi nuy naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom bool ne ko jéggulu leen nag bu baax ci jotaayu démb bi jotul am xate yi rek a ko waral ba mu guddi lool waaye ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax di ziar mbokk yi ñu bokkal jotaay yi yëpp rek ak mboolem fu waxtaan wi di jaar suñu këru bopp Touba Ndindi nuy leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay alaaji Serigne alaaji Góora di ziar Tif Couture nuy leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay xam naa incha allah ñu duggale leen seen naafila bis bi incha allah. kon tey suñu naafila bis bi juróom-ñetti rakka lay doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon suratul Ixlaas ñeenti yoon kon tey di ñàkkeelu guddi gi ak juróom-ñetti rakka lay doon rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon suratul Ixlaas ñeenti yoon kon mi ngi noonu ñu dugalal leen seen laayey bis bi incha allah. tey suñu laaye bis bi ca suratul Ashri laaye juróom-ñaar saa borom a nga ci wax naan lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal def leen lu mu leen tere bàyyi leen lu leen yonent bi alayhi salaatu wa salaam digal def leen lu mu leen tere bàyyi leen. loolu nag maanaam ab jullit dafay am kilifa ñun yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy suñu kilifa ci kanamu suñu borom. am na ci réew mi nag ñoo xam ne nanguwuñu dégg lii laay ji ma firee nii moom ñoom dégg wuñ ko yeneen anam lañ ko dégg ñu leen di wax ay alquran yoon ñii ñu leen di wax ay al muslimuun waaw maanaam bëgg a firi alquran tëb yonente bi alayhi salaatu salaam maanaam dàq xaddis waaye noonu nag alhamdulilah loolu dalunu ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la suñu borom jaar la woon ci moom alquran mu jàng koy saabaam ay saabaam net nañu ko ñoonu jotle alquran jot lu nu hadiis kon nun loolu rek ni topp waaye duñu topp ci meneen firi moo xam ni xëy na yow sa xelum bopp rek kay doyloog sa dégginu kese mi ngi noonu kon su ko defee incha allah ñu dugalal leen seen maanaam ndogali ñu laal ci ndogali kon incha allah. kon suñu rubrique ndogali dañ ko daan jaarale ca suñu këru bopp ga di Touba Ndindi waaye kenn ku ne xam ne jamono ji moom jot gi mayeetu ko moo tax te it ñi jéggalu buriwee tamit ndax dañoo nekk ci marché moo tax ñuy jaayante te ngir bëgg leen ko defal su ko defee kon tey ndogu li dafay wax ni bàyyi jàng dem liggéeyi moo gën a yomb bàyyi liggéeyi dem jàngi kon boo tolloo ci jàngal loo man mu ni bàyyi jàng dem liggéeyi moo gën a yomb bàyyi liggéeyi dem jàngi kon boo tolloo ci jàngal loo man kon mi ngi soññi maanaam xale bi nga xam ni ci jàng la toll na góorgóorlu jàng lu man Sëriñ Tuubaa nee na ndaw lu mën a wattu alquran nu sàggan ba wutuwu ko dara lu ko jar ci àdduna amut dara lu ko ci jar amut kon xale bu tolloo ci jàng day jàngi su ko weesoo nag toll ci liggéey mu dem liggéey waaye xale moom waxtu xale du waxtu liggéey waaye waxtu jàng la kon nag jàngal loo man ca ba ngay gone su ko defee boo màggee nag mën a wuti xaalis waaye nag ku mel ni man nga xam ne dafa tàmmu xaalis bëgg bàyyi xaalis ba ne yaay day jàngi loolu yombut ma ko kon ñu jéggulu leen ziar ñëpp ñaanal ñëpp jàmm sakku ci yéen ñaan sa borom boole ñu ko di jéggulu nag bur yi ci tab bi ndax dañoo ne ci marché moo tax di jéggulu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh